bismillahi rahmaani rahiimi barke borom Touba lii wala falu Serigne Moussa Kala bu jëm ci liggéey jumaa Touba li ko dalee ci maam Thierno ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ak Cheikh Mouhamadul Fadal a'uudu billahi mina shaytaani rajiimi wa inni u'iiduhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiimi rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uudu bika rabbi an yahduruuni bismillahi rahmaani rahiimi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi wa sallama tasliman bismil ilaahi maalikil qadimi laay tàmbalee man xaadimul xadimi bismil ilaahi maalikil qadimi laay tàmbalee man xaadimul qadimi alhamdulil ilaahi rabbil alamin summa salaatuhu alal haadil amin wa ba'du Cheikh Moussa kalaamullahi way na mbirum jumaa ji duuna leehi wa ba'du Cheikh Moussa kalaamullahi way na mbirum jumaa ji duuna leehi ngir xaaj ba way moo lay xamal alxaaji xaaj bii di leeral si mbirum jumaa ji téere bi guddaay bee waral ñu xaaj ko mat na junneeg lëf yow fexeel ba am ko mu mel ni nam defoon jasaa u sakoor jaar-jaari Cheikh Bamba ya Cheikh njàmmey góor mu mel ni nam defoon jasaa u sakoor jaar-jaari Cheikh Bamba ya Cheikh njàmmey góor xaajub kaw ak boobu suuf la moo dib kaamil bambaay misaalam alxuraan mooy kaamil góor ak jigéen na ñépp toog te dégloo ma dellu wax leen tey nu leen ni bégloo ma sulli xar baaxi soloy jumaa ji ak yamu làmmoo diggam ak alxaaji zahir salaawa waxuma ak baatin ba yàllaa ko xam ak yonen ba sarti jumaa zahir sa ak baatin ba man ca borom jumaa ja ak yonen ba danaa la wax la dale ama wam sasi ci ndigalal baay ba ma ama sax sasi danaa la wax bis ba ko sun maam Thierno fonn mangee ba tey te gaa yay borno ak at ya hamdil Mustafaay xalifa rahimahullahu moroomam déefa mooy moroomam néew fa ak at ya hamdil Mustafaay xalifa rahimahullahu moroomam déefa li mu fi tabax lépp danaa leen ko xibaar ngeen xam ne Seexu Bamba moo doyug waar weer wa mu tàmbalee ba dem ak bis ba lépp danaa leen ko biral ngir bis ba danaa biral la ko xalifa wóotu ngir lépp bindoon naa ko muy nu mbootu Cheikh Thierno Fall am na ca lool moo ma ko wan ngir moom bindoon na lépp lu xewoon am na ca lool maa dem fa néeg joxaane daawaati jéeg nu yenn koo waxtaane mu wax ma kem xubbaam ya ak sooroor ya booleeg li mum kenoom ya ak néegam ya ma njëkk laa wax kon xibaari yonnen yam wax ca xaddiisi jumaa du wannen jumaa du mooy jibrilu ak mikail boole ca asrafilu teg asrail jumaa du mooy jibrilu ak mikail boole ca asrafilu teg asrail jim gaa di jibril miim ga mooy mikail alif ga asrafil ayin azrail xarafi tur yi mooy ñeneenti ponk ya malaaka yaa nga toog ca kaw ngir bokk ya di ñaan di sàbbal yàlla may sunu borom guddeeg bëccëg duñu nelaw duñ lekk ñoom laysat malaa'ikul ilaahi yaakuloon alayhimu salaamu laysoo yasraboon Bamba ko wax waxam yàlla leeni firil su ma waxee lu mu waxuloon bul ma teral jumaa kenoom ya yëpp ak koñam ya malaaka yaa nga toog ca kaw ngir gaaya jumaa kenoom ya yëpp ak koñam ya malaaka yaa nga toog di ñaanal gaaya jumaa kenoom ya yëpp ak koñam ya malaaka yaa nga ca kaw di ñaanal gaaya moo tax ba waaju ci liggéey am njéggal waaju ca binnu weer ñu faf ko jéggal waxfir li man banoo bina ahrabiya waxfir li man amaruhum bihi jamia wali jami man amanuhum ala bina iwallisi bi fadlika tala ji fallooy waaja moo tax ba Seex fallooy kawel jumaa ja Bamba ko wax gaayey liggéey fa Tuuba bam demagul ca géej garaw nañ booba Tuuba fa Tuuba summa Tuuba ñeexel na ñey liggéey jumaa yi Tuuba waylun fa waylun summa waylun waylu ñeel nañu bañ Seex Bamba ak Seex Fallu moo tax ba yàlla ne jumaa kenn moomu ko yàllaa ko moom moo tax ba ñépp bokk ko annal masaajida la wax ci alxuraan lillaahi kon julli ji leen te di ko ñaan jumaa jamaamatoo ko moom kenn moomu ko ñépp a ko bokk du xalal kenn donnu ko yàllaa ko moom moo wutu baytal léegi ci soowu jant moo ko wax billaahi wajal bi daari yëkkal madina barakatan wal kaabatal masoona ku weddi lii weddi nga Seexu Bamba moo ko bindoon bam demagul maa yomba yal nan ko julli ati at yu bari lool alhaji fallu ilimaan nu di ko xool ma dellu yee leen fii ci mbooti Tuuba ngeen xam ne yéen ñëpp a ko moom su booba Seex Bamba ne moom rekk moomul Tuuba moo ñëpp a koy bokk keroog su booba Tuuba li abdin teg muridun saadiqu luhum la wax kon nan fexee def saadiqu ndaxte nu
bokk yem ca dëkkam Tuuba fi zahirin wa batinin su booba Tuuba lahum dellu ca teg husnul maab ca lay dëkk ak ñool Makka ak seeni sahaab yàlla na nu Seexu Bamba ak alhaaji boole ca dëkkandoo ya ngir jumaa ji Sëriñ Fallu la ci jublu yàlla na ñu Seexu Bamba ak alhaaji boole ca dëkkandoo ya ngir jumaa ji amina amina bi jeexil Mustafa salla alayhi rabbuna ka Mustafa Seex Fallu moo def kilifa yi yàlla ko def Mbàkke musoo be ñoo aye ndegam xamoo meloo murid saadix wa Seex Bamba way na ko ma wan la way wa sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asiduku fi mahabbati seexu abad summa imtisaalu amrihi xaysu warat wa tarkul ixtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni dannihi bila inkaari fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat yàlla na nu Bamba def muridun saadiqo te yàlla bun dekki maridun saadiqo amaana kuñ naa la murid saadix la te fekk boobale marid saadix la saalihu ka mor si sa woo leen ngañ ba ngeen sotti way wi deye dey feek booba ndaxte murid saadix yaman koo jàng balaa jullik jumaa ja kenn du jeng ku ko bindal waaye na la jox ab téeméer ñépp bëgg naa am baatinam te am muur benn panu teeru te daaw di altine laa taalifoon way wi la ngir bëgg a tane yàlla na nu fekke déwén ak déwén jéeg ak déwénaatu jéeg te yéen ngeen ami jéeg yàlla na nu fekke déwén ak déwén jéeg ak déwénaatu jéeg te yéen ngeen ami jéeg allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika alfan fiddaun min annaari fi majma'i nooreyni di seexina albakki la Bamba wax ca majma'u nooreyni lay bëgg a way ngeen sant fi daareyni la Bamba wax ca majma'u nooreyni lay bëgg a way ngeen sant fi daareyni ne am na waaju faatu woon bañ rob ko mu nakkir ak nakkiiru dikk fab ko jëmm ju neexu ban ne jaas dikkal leen mu nakkir ak nakkiiru daw ba sori leen mu ne ko man maa di malaakam julli ci gën ji yonneen tey sa leer ya jolli lang daa bari julli ci xayrul xalqi moo tax ñu bind ma fay say xàq waajoo ameel bor su ñëwee ma fay ko te loo tawat fi xabru bi ma faj ko maa di sa ndimbal fi la maa lay wéttali loo xaaja wax ma ko ma yët la ko file jële ko aljanna ma ridwaani li feeg baru yey dekki jëm jinaani keroog nga gis njool Makka yéenay ànd tabbi ca aljana ya kër ya denn ngir darajey julli jumaa ba noppi julli ca xayrul xalqi doola noppi Seex Bamba ne am na jigéen ju faatu woon bañ rob ko fekk mu defoon ku laatu woon bañ ko robee mu nakkir ak nakkiiru ceen baat ba ak tànk ya muntaniiru waaye dadaa julli ci gën ji yonnen guddeeg bëccëg ay junni moo ko soppoon gaa ya xibaar ko xasanul bisri yu ba mu tëddee ba guddi gis nabiyu mu ne ko yóbbu naa ko fil jinaani ngir la mu daa julli ci man day naani ma nga ca xoorul ayni wal wildaani ci ndigalal bur yàlla ak ridwaani ngir li ma soppoon ba bari julli ci man moo tax ma teel koo ram mu julli leen ci man Seex Bamba ne am na keneen kuñ doon xisaab bàkkaar ya ëpp lool baraw ahlul kitaab fekk mu daa julli ci gën ji yonnen guddeeg ba ca xolam ba musta sàggan malaaka moomee dellu ñëw dikkal leen ñu daal di daw ba ne meles ba sori leen mu daal di peese julli yaak bàkkaar ya julli yawat bàkkaar ya ànd ak saar ya mu daal di koy ram mu wéy jinaani ngir darajey julli alal adnaani Seex Bamba ne am na kuróom muy xabru julli ci yonneen sànni yool bay xayru lu mat juróom-ñaar fukki junni ciw nit malaaka yaa ngi leen di mugal ci ay yat yoolu julleem nga ca rasuulullaahi moo ram mu ñëpp duuna leehi keroog la Jibril ñëw ne waaju julli ci gën ji yonneen fa jumaa suy julli li mu juróom-ñaar fukki junni foofa ci ay malaaka fay ko yool ya foofa malaaka yépp jox ko yooli julli ya ca booba bis mu daal di boole yool ya bépp bisub aljuma yàlla di ko fay loo xam ne moo ëpp mbindeef yi ba mu doy su dee ci weeru koor du dem niiraana lu mën a def suy faatu way jinaana ngir darajey julli yu ànd ak koor ga ak darajey aljuma ànd ak nguur ga ku julli ñaan yàlla ci nisfu Saxbaan wala rajab guddi ga njool Màkkara ñaan ñu ful sa julli ya li mu malaaka ya ca asamaaw ak ca suuf ak rakka ya ñaari jullit ñu saafu ante aljuma julli ci yonneen yàlla dootu leen duma taxawlu naa fii ngir xibaari julli mu ne su koo jeexal ne moo nuy jàlle li lele yàllay faye gaayey julli ci gën ji yonneen fu ñu toog naa salli ak ñay tabax juma di jullee jàkka ngir dara
darajey xayrul wara njool Makka jumaa yi Tuuba ba Madina ak Makka jumaa yi njaareem bu ko atal mubaaraka jumaa yi Tuuba ba Madina ak Makka jumaa yi njaareem bu ko atal mubaaraka waaju fa dem ngir yàlla ak yonen ba lii la ñu lay fayee ci barke Bamba ma wax la mbër yi fi liggéey jumaa ji maam Cerno ak Cheikh Moustapha ak Alhaaji ma wax la mbër yi fi liggéey jumaa ji maam Cerno ak Cheikh Moustapha ak Alhaaji ci ndigalal Cheikh Bamba ak Rasuulu mi wàcc julli juróom ngir loolu ma dellu wax la lëf ci sun maam Cerno nga xam ne kenn du moom ca boobee xarnu dellu la wax tey ci mbirum jumaa ji loo xam ne xew na diggam ak Alhaaji dellu la wax lëf ci jumaa yi Tuuba la mu nuroog jumaa yi Makka booba maam sunu Ibrahima mooy meetar ba moo doon xalilullaahi yor tiitër ba Isxaaqa Ismaahila yaari doom ya ñoo ko antal bëre noor carrière ya jàngal wa isyar fa wa Ibrahimu kon tey nga roy maam Cerno Ibrahimu maam sunu Ibrahima ndaamal daaru moo doon xalilullaahi Cerno waaru maam sunu Ibrahima ndaamal daaru moo doon xalilullaahi Cerno waaru moo doon donoy maam sunu Ibrahima ci yoonu Bamba naa ni leen ca meew ma loola taxoon Seex Bamba woo maam Cerno ne ko nga fonn mag jumaa ja jarno Bamba ko woo Njurbel ca ama dam sasi ne ko demal Tuuba te bul fi dellu si maam Cerno dal di ñëw ca ama xam sasi du ko fonn man ko dëru yi mas-masi keroog la Bamba woolu Siidil Muxtaar maam Seex Anta Mbàkke borom gaawaan keroog la Bamba woolu Siidil Muxtaar ñu bokk ab jotaay mu dolli ko waar ba ñu demee mu woolu Seex Balla Coro ak Seexu Hamdil Mustafa ñu defaroo ba ñu demee mu woo Sëriñ Mbàkke Buso ak Seex Masamba Mbàkke ñaar ñi duñ peso mu daal di woolu Seexu Ibra Faali Seex Moodu Ndumbe ak Seexu Balla Faali ne leen na ñëpp fekk Cerno Tuuba keroog guddi gàmm la ñëw nañ Tuuba Seex Bamba sant leen tabax jumaa ji kenn bañ a xiile xaala roy Alhaaji Fallu Seex Bamba sant leen tabax jumaa ji kenn bañ a xiile xaala roy Alhaaji Seex Ibra Faal mooy jëwriñam bis booba yi yaari Ibra yot jumaa yi Tuuba Seex yëpp jox maam Cerno seen hidaaya jumaa ja mel ni jooja fii riwaaya moo tax ba seen doom ya di gas carrière ya yee doom di toj xeer ya di togg reer ya yee doom di ñëw Tuuba di yar seen doom ya Baay Faal ya ak waa Mbàkke am nañ sét ya Seex yëpp dal di wëpp fekk Cerno jumaa yi Tuuba gaa ya dal di borno déglu ma wax la bis ba sun maam Cerno xëyee fa Daarul Muxti moo raw arno Sëriñ Mamar Jëboo nga jiitew daaru Sëriñ Matar Sàmbaay rakkam moo taaru keroog bisab gaaw la diggu gàmmu nitti fan ak juróom la Bambaay rammu Bamba na ñey siyaare ak ñey julli ak ñey liggéey ku faatu maa lay jàlle benn fan ab gàmmu di yowmal jumaa la Cerno tàmm lib liggéey xat jamaa Alhaaji Mbàkke bu sorëdd ponk ya mu jublu xibla màgg ponki Màkka ya Alhaaji Faadiloog Sëriñ Masamba ñoo féete woo carrière ba ngir Seex Bamba gaawub keroog la Seexu Fallu yónni Ahmadu Njaay bintane duñ ko jànni mu dem yëgal ko baay ba fiin njaareema mu faf ko woo mu ñëw mu roof ko mbóot ma ba muy nuyoo bam laata wax ñu noddu jullik timis Seex Bamba wéy ne medd bam dellu seene ko demal fa Tuuba yaay mujj lépp fii ak booba keroog la Seex Faadilu del si Tuuba dellu ca carrière ba di yónnee reer ba am nañ fa ay weer mook Sëriñ Masamba ñuy roñu doj ci ndigalal Seex Bamba keroog guddi gàmm la sun maam Cerno tàmmuli roñ doj ya ngi rek defarnu maam Cerno faati am na Tuuba fukki weer di gasi pax di roñu doj di toji xeer ba xiili xaala ja xewee ca mbir ya mu dem xibaar ko Bamba bàyyi mbër ya daam ne ko kan tey wum nga làmmi mbër ya yowmal xiyaam doo seen moroom fa kër ya tey wàcc naa wàcc la ñibbil daaru man gedd naa addina lee ñu waaru mbir ya ca xew ma ne su ko wayaale naa way li tax réew mépp ñëw di yaale bisub tabaski bay ngelaw lu rëy la maam Cerno naa defaru leen laa xawla ngelaw lu rëy li la fi jaar ay wax la su ngeen ko déggoon xam ne mbir mu rëy la ngelaw lu rëy li la fi jaar ay wax la su ngeen ko déggoon xam ne mbir mu rëy la bisub keroog la takk dellu daaru ngir xiiri xaale ja murid yay waaru ca xaama wam sasin sëriñ bu mag ba ñi bisu Tuuba Seex ya sàq ñag ba ci nitti fan la Bamba geddu dunya ñaar fukki fan ci nitti fan la Bamba geddu dunya ci tam xarit àllarba ngir yu bon yaa keroog la Seex Bamba fanaan si Tuuba yal na nu dëkk ak moom keroog fa Tuuba amina amina ni leen amina ci darajey Alhaaji ak Maamuna keroog la maam Cerno ne sun jumaa ji mi ngi ci loxoy Seex Fallu may Alhaaji Bamba ko jox zahir sa ak baatin ba te dana aj Makka ziyaare Tayba moo di sunu jiwu ci toolub lislaam ci Mbàkke ak musoobe fawqanay maam ku weddi lii laaj ko Mamar Njaay fetto moo ma ko wax séeréer la mus la gantu moo tax mu toogloo
Cerno Faal fa Tuuba muy jiite waa betong ba tey ba booba bis bu ne yéenaane betong ba tooy na maam Cerno am na kër yu toll noona ca jannatul firdawsi ngeen lii yéena ngir la mu njëkk jëf te njëkk yéena man asafil islaami mooy hadis ba danaa ko way firi ko ngeen xam yool ba man asafil islaami mooy hadis ba danaa ko way firi ko ngeen xam yool ba lépp lu waay tàmbali fil islaami yàlla di ful yool ya ilal qiyaami ku jëf ñu fay ko ku jëful ñu fay ko luy bëgg a wàññeeku boroom moom ful ko wa fil xadiisi man asafil islaami sunnatan waahidatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati wala yunqasu min ujurihim shay'an wa salaamu saxa min durrati naasihin babun bada li Seex Hamdil Mustafa rahimahullahu bi jeeyil Mustafa babun bada li Seex Hamdil Mustafa rahimahullahu bi jeeyil Mustafa su ngeen ma dégloo tey ma dellu wax leen yeneen xibaar ci Mustafa way déglu leen su ngeen ma dégloo tey ma dellu wax leen yeneen xibaar ci Mustafa way déglu leen la Seex Hamdil Mustafa al Mbakkiyu def ci ayam ngir Mustafa al Makkiyu gannaaw bu Seex Bamba ñëwee ca wam sasi mu def xalifa ba ca amana sasi la dooro woo Seex yëpp Tuuba ak doomi Seex ya ngir jumaa ja booba Seex Mustafa ci weeru koor la woote ca nasasin ñu wuy si kenn du woote mu daldi yee salaat mbirum jumaa ji jiital ca Seex Masamba ak alhaaji ne leen na ngeen defoon ca seen maam Cerno ngeen feddi lee teg laxasaay te jarnu ne leen na ngeen defoon ca sun maam Cerno ngeen feddi lee teg laxasaay te jarnu ñu ne ko def nan la ni Seexu Bamba ngir yaay xalifatum te yor nga yen ba Seex yëpp xas murid yay daanu ñëpp di bis bisi di jooy ba kaanu mu sant leen ne leen na ngeen dem waaji ba bis ba may woote liggéey jumaa ji fukki fan ak ñaar la ca weeru kori wa fi yow mu jumaatin la woolu fere ya bisub keroog palang bu entrepreneur njëkk ko man yónnee ko Tuuba ab noor Seex Masurang andi ko ànd ak layti jébbal ko Amdil Mustafa lil bayti keroog la woo alhaaji Mbàkke Buuso ak waa këram ñu mel ni géej guy duusu mu ñëw rek daat ko koññee jublu xibla mu yeesalaan ndigal la woon ca xabla alhaaji Faadiloog Sëriñ Basiiru ak Seex Masamba ñoo taxaw di teeru Seex am di sant yeewi leen ñu dellu mu dénk leen na ngeen juboo tey farlu aljuma ji mujj ca weeru kori wa la Leyti Njaay dajale mbooleem yére ya nit ak juróom benn ca weeru kori wa la njëkk a gas pax ya di soññ fere ya nit ak juróom benn ñaar fukki fan ak juróom benn nit ak juróom benn ca weeru kori wa la njëkk a gas pax ya di soññ fere ya keroog bisub aljuma laati wóor na yàlla nañ ci julli ati at amina fukk ak juróom ñaar ci diggu tabaski la dellu woote waat bi xayri sàkki keroog la Seex am di dénk seex ya ak doomi seex ya ak mbokki Mbàkke ak doom ya njool Makka lislaam moo di toolam bu du jeex ay tooli tool la boo ca bay sab am du jeex njool Makka lislaam moo di toolam bu du jeex ay tooli tool la boo ca bay sab añ du jeex jumaa ji bokk na ci tooli Bamba jëwriñ la woon wàcc na ngir yonen ba nañ jéem a futteeku bayal ko tool bi yowmal qiyaamati nu bokk yool bi maam Cerno ruuj na ba mu set mu faru ba des na ko fa yéenam keroog fa bër ba Seex Mustafa al Mbakki yu daal di baxawu seex yëpp futteeku di bay tey taxawu fukk ak juróom ñett la bay ci tool bi ci at mus la yokki am na yool bi fukk ak juróom ñeneent yawmal jumaa diggu tabaski woote waat na jamaa bisub keroog la Seexu Hamdil Mustafa tàmmali ak tabax bi jeeyin Mustafa bisub keroog la Seexu Hamdil Mustafa tàmmali ak tabax bi jeeyin Mustafa bisub keroog julli na ñaari rakkaam dellu julleeti ñaari rakkaati ne kaam jàng wa is yarfa'u Ibrahimu ba ca mujjug laay ja ñey teew yéemu wa is yarfa'u Ibrahimul qawaa'ida minal bayti wa Ismaa'ilu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim bisub keroog waa Mbàkke ak musóobe ak seex yi yëpp a teew ne tuubiru bi mu jóg taxaw tàllal loxoom ñaan yàlla la mu ko ñaan moo baayam ak man jàlla mu jóg taxaw tàllal loxoom ñaan yàlla la mu ko ñaan moo baayam ak man jàlla dugg ca biir pax ma taxaw dellooti ñaan jublu ca baay baak turanoo xam di dagaan mbooloo ma mépp jublu penku na amin mu dellu wëlbatiku jublooti feneen ba xibla yëpp daj mu ñaanal ñëpp si ren wa jëxëran seex ya dégg lépp bam àggalee la woo Sëriñ Masamba ak Seex Basiiru ak Leyti Njaay meetar ba ak Masur ak ñoo dugganoo ca pax ma bisub keroog aljuma laati neexma mu dellu toog ca pax ma ñaan boroomam la mu ko ñaan boole ca kuy moroomam mbooloo ma
ma dal di dugg fekki Moustapha ñëpp di barkeelu bi jeeyil Moustapha Cheikh Moustapha moo laaj tureel ba layti mu jox ko moo njëkk a tabax ca bayti keroog la tàmmulee tabax jumaa ji ba nam fi jóg ba koog rakkam alhaaji bisub keroog bam tàmmulee jumaa ja xar baax yu rëy feeñ na keroog ngir waaja bisub keroog alhaaji Bamba sàmm ma aji woon tey taalibeeb Cheikh Bamba dal di nuyoog Cheikh Moustapha al Mbakkiyu ba woo ca Makka ak Moustapha al Makkiyu jox ko fa suuf si Makka ak Madina ak dog ya ak yeneen i mbóot ngir diina ak suuf si Jidda ak Arafaati Zamzami ak Misra ak suufi jumaa yañ fa amee Cheikh Moustapha al Mbakkiyu boole lépp sotti ca pax ma dal di suul moog ñëpp Cheikh ma sorong moom la sëriñ ba laaj ndab mu duy ko ban jox ko keroog mu nangu ngëb na keroog ndab la di ñaan sa suusa lu yàgg door a sotti suuf sa Cheikh ma sàmm ne ko am nga xar baax ca waxi Cheikh Bamba jëwoon léppay baax sëriñ ma sàmm ne ko am nga xar baax ca waxi Cheikh Bamba jëwoon léppay baax wajal bihi daari yëkkal madina barakatan wal kaxbatal masoona alhaaji Bamba sàmm doy na seere ci la sëriñ Touba waxoon du meere keroog la tàmmulee tabax jumaa ji ba nam fi jóg réeroowul ak alhaaji ku weddi laaj Cheikh Modou Lamine Dagana ngir moo ko taarixoon keroog moom dëggu na moo ma ko jox maa sotti woon arab ya ca mooma at tey laa ko way wolof ya jaaraama ko am jaaraama yaa ko waral sa dooma rëy karaama ku sopp Hamdil Moustapha al Khalifa na ne bëreet màggal ko nawlem déefa ndax dara jaam ak dara jey jumaa ji ak dara jey doomam ñi def alhaaji may nuy ngërëm ci dara jey Cheikh Bamba yowmal xiyaam ngir Moustapha yonen ba nit ak juróom ñeneent fan ciw digg bisub àllarba ca la wootey dagge keroog la topp bi sas ya gaaya dal ko ku ne di xës kuy bëgg a booyal ful ko la dali junni ba ca fukki junni téeméeri junni gaaya duñ ko yenni ma wax la tuut ci doomi seex ya doon sasoo am na ci ñoo xam ne fi Tuubaa lañ sosoo ma wax la tuut ci doomi seex ya doon sasoo am na ci ñoo xam ne fi Tuubaa lañ sosoo ñëpp mënee su leen lim ci way wi waaye dinaa fi wax li dëggal lay wi sëriñ ma géey jamaa magoon ca gaaya mooy doomi seex Adama Géey wilaaya seex Moodu Saar ak Mbàkke Saar sëriñ Saar daanañ sa sooy junni ba teg cay angaar seex Moustapha Fall ak rakkam ya booba daanañ ko yët téeméeri junni Tuuba seex Fallu Njaay doomi sëriñ Xasan Njaay lu masa am jox na ko am di du ko jaay seex Fallu Njaay doomi sëriñ Malamin ak rakkam luñ masa fekke ñoo ca man sëriñ Xasan Géey doomi seex Mabaabu ak rakkam dañ daa ñaraa suy naabu seex Moodu Kan doomi sëriñ Mor Warqa ju nekk fas la daa joxe ay sàq seex Moodu Jaw mooy doomi Abdoulaye Jaw sa sab wa mos la manqué kenn daawu ko jëw seex Moustapha Mbay Keere daawul manqué ay junni lay joxe lu am mu fekkee seex Mbàkke Ndooy doomi sëriñ Mamar Ndooy ay junni lay jébbale sas wa mus la booy seex Moodu Basil la amul lu muy sasoo lu masa am jébbal ko am di bam sosoo sëriñ Rijaal Sekk amul lum sàkku lu dul ngërëm lu masa am jébbal ko seex Moodu Lamin jenn duñ ko jànni lu masa am yenn ko dañ ko yenni seex Moodu Xabbaan daana andi junni jébbal ko seex am di te duñ ko jànni seex Moodu Balla Joor sëriñ Saxiidu daanañ ko yët ay junni mooy fariidu seex Moodu Awa Balla ak rakkam ya téeméeri junni lañ sasoo ca at ya seex Moodu Jóob doomi sëriñ Masamba Jóob Saam seex Moodu Jóob doomi sëriñ Masamba da daa ñaraasu mos la yenn yan ba Maam Balla Mbàkke daana yët seex Amdi ay junni ànd ak misra moo doon fardi seex Faati Tàkko mos la tekki laxasaay sasam wa daawul booy te fu mu toog ne ko kaay seex Abdou Jeng moom seexu Balla Faali sasam wa mus la booy da koy laafaale seex Moodu Juuf seex Cerno Juuf ay junni lañ daa sosoo di toji xeer di sànni lii doomi seex lépp de daa ñëw Tuuba mu ne su leen a lim ca xam di booba lii doomi seex lépp te daa ñëw Tuuba mu ne su leen a lim ca xam di booba waaye ku xam seex Moustapha al Mbakkiyu xam ne liggéey na foo kanay waliyu népp ñi yewuy si sàkka seexi Mbàkke jëruñu fee limaale daawuñ manqué seex yëpp dañ daa wuy si tey ay ayloo jumaa ja ak carrière ba def ay mbooloo ñay koy bayal ay tooli tool àllarba ñëw naa ko yaa di gor sama di larba nit ak juróom ñett ak seen hidaaya bokkewul ak seen sase ñooroy gaaya maanaam ñaar fukk ak juróom ñett yañ daan joxe ak seen hadiya bokkut ak seen sasi jumaa ja nit ak juróom ñett ak seen hidaaya bokkewul ak seen sase ñooroy gaaya Cheikh Modou Saw ba musla ba Cheikh Amdi lu masa am jox ko moo doon fardi maam Cerno yónnee na ko junni nguur di si ket gëléem gaa ko sëfoon mooy fardi Cheikh Modou nu meeg Seexu Balla Faali Cheikh Ibra Fall ñëpp la daa laa faale moo tax mu ñaan saxaar tabax lu gaar ba gas lu taraawoo yëppi ket lu xaar ba bam laa tabax jumaa ja lañ gas raay ba dawal saxaar gi ba mu agsi Tuuba
ngir lu ko mooy saakuy simoŋ yaag weñ ya duñ mën a ñëw Tuuba mu togg añ ya boobee la daal di fonn mag jumaa ja daal di tabax ngir dara jëy sun waaja Ndakaaru ak Luga Badar Jolof Njaay ñépp ko daal di bali bam def abraay waa Kawlax ak waa Mbamuk ak waa Pakacar seex yëpp daa siyaare am di ko jar seex góor a sëy daana lu yaa saxaar ya ca jamonoy seex am di ànd ak gaaya màggal bisu màggal ya ak jumaa ja téeméeri junni lañu daa yët waaja seex am di Mbàkke ña ko daa siyaara mu ne su koo lim moo di sibtu jaara seex am di Mbàkke la mu dénkoon banque mu ne su koo lim laaj ko gaa yi Mbàkke seex am di Mbàkke la mu am ci million mu ne su koo lim mbaa nga laaj seex ma sorang seex Moustapha at yim fi def xalifa def na fi loo xam ne moroomam déefa ci diggam ak soodaani wal biidaani ak mbokk yeeg waa nguur wi ak nasraani loolu mënee su ko wayaali lépp kon woyu mat ay junni mbaa mu ëpp ma wax la lam tabax ca at ya soog a dem nga xam ne moo bari jaloore ak i ndam baabul jamaati maal majaamii li xidmatin ala binaa il jaamii ma hubbi tey ji wunti sun jumaa ji ba ñëpp tabbi ca di xool alxaaji tey ma xamal leen la mu yor ci buntu batong ya man xaraf ya laa koy ponte penkook sowook càmmooy ba wàlluk ndeyjoor fu nekk am nay buntu xibla ya di leer lampi électricité ya yëppay tàkk leer ya gannoo penkook sowam ne jàkk ma wax la yaatuwaay ba wàlluk xibla ga nam toll ci meetar ca wàlluk penku ga ma wax la yaatuwaay ba wàlluk xibla ga nam toll ci meetar ca wàlluk penku ga nee nañ juróom fukk ci ay meetar la ci seen palang ba njëkk a am lu wóor la teg na juróom fukk ci luñ naa centimètre yu teg juróomati waroon nay kilomètre juróom fukk ak ñett ci seen meetar ya ak genn wàllu mooy sowam ba dér ya sowu ba ëppee na ko ñetti meetar ak genn wàllu suuf si lee am tiitar la dale sowu ba ca penku léppam kem yaatuwaay ba ak guddaay bay àppam téeméeri meetar la yu manqué ñett yu manqué fukki centimètre la nett ci seen palang ba njëkk a am ca leyti ñu yët ko am dil Moustapha lil bayti Cheikh Moustapha moo foon na mag jumaa ji ba mu weesu xaaj mu dem ba kook alxaaji Cheikh Moustapha tabax lu miir ba mu wër penkook sowoo xibla ya def na la ca war Cheikh Moustapha tabax kenooy jumaa ji ya ne fa bàyyam mu ba kook alxaaji Cheikh Moustapha Mbàkke tabax sentar ya ca jamonoom daan defal meetar ya tabax na bay tàmmuli ay polonteer ca wàllu gànnaar ga mu gedd ay xeer tabax na bay tàmmuli ay polonteer ca wàllu gànnaar ga mu gedd ay xeer daldi ne meng daldi gedd duniya dem fekk bàyyam dëddu noon yu bon ya am na ngërëm fa baay ba ak fa Moustapha salla alayhi rabbuna ka Moustapha ridwaan tijjil na ko mu wéy jinaana keroog la naan lu dàq war gaag naana jigéeni xoorul ay ni ñoo koy teeru ca furusin marfooxatin lay féeru daru salaam wuli dama wasasi faatoo fa Tuuba jaxatam dasa sasi aljuma ñetti fan ci aw baraxlu yor yor bu teel la Moustapha potoxlu fukk ak juróom ñettey mbirum xalifaam ci at mu fekk Seexu Bàmba defa kaam aljuma kat la fi ñëwoon ci duniya ciw tam xarit la woon ca fukki fan ya ne leen suñuy nopp te jox ko ñaan ya am na juróom benn fukkam ci duniya su doon këru saxoo di yaale xayrul wara waa Makka duñ ko jaale waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyu dellu si yóbbu Ahmadul Makkiyu du bàyyi kenn des ci duniya yàlla na yàlla féewaleeg yu bon ya déglu ma wax la mu dénkoon Tuuba bam laata ñibbi fekk baayam booba déglu ma wax la mu dénkoon Tuuba bam laata ñibbi fekk baayam Tuuba déglu la am dil Moustapha dénkaane keroog ba muy bëgg a nelaw mooy waane Ahmadu dem ma nekk Tuubaay xasida di yem balaay sottee ba way ko xasida bisub keroog la woolu mbooleem Tuuba ak waa këram ak seex ya teewe booba keroog Sëriñ Mbay Jaxate koy nettali bam nelawee bam yàgg moo ko doggali gërëm na taalibe yi yépp sant leen bisub keroog ne déglu leen ma dénk leen daldi ne leen keroog na ngeen góorgóorlu xeebu ma seen yitte te yéen laa wóolu waaye dama bëgg ba tey ngeen xam ne lu baax lu doy mukk fa yàlla fam ne ndax jëf ju baax bis boo tëlee ba toll ci sukkuraat sa jëf ya dañ lay kollu dikk taxaw soppeeku def say soppee ya nga gënoon a bëgg ñépp sàppee la nga gënoon a bëgg lépp wër la ci yépp wet rooga du xollut loola bisub keroog doo yëg mettitu sukkuraat bur yàlla day jox sa malaaka ay garaat mu ñëw takkal la ko te ànd ak xooru ridwaan ji lay buntu gaayee teeru bu rooga deeroot dal di wem jinaana ci pays lii na ak ridwaana bu rooga deeroot dal di dem jinaana ci pays lii na ak ridwaana boo fa jógee buñ lay dugal ci bàmmeel wéetaay wa doo ko yëg sa jëf ya lay mool bur yàlla soppi gaay sa jëf yu baax ya ñu di la wéttali ne gaay yu baax ya mu nakkir ak nakkiru yaatal xabru ba mu ne ngàpp ba ca penkook soowu ba yeneen te xibla yépp ëpp duniya ak la nga bëggoon lépp ànd
nag ñam yaa dellooti foofu sa jëf ju baax ja nga jëfoon leerale xablu ba mu raw lampi isin nga sax ci wii meloo baru yaay dekki nga dekki way siraat sa jëf yaay jekki boo fa bawoo ba dem fa ñuy jéggee siraat ñu foofu sa jëf ju baax tëral ko ca siraat nga aw ca kaw di wéy ba dem yowmal qiyaam di tëg ji nekk malaaka ñépp ne fa kaam boobale bis moo di fa ñuy négaatee sa jëfalay wéttali nañ ëppaatee ku fa tawat yàggaay ba ak tàngoor wa ngir jant ba ñu rësal mu andi góor wa sa jëf la ñuy fob defi taax mu yiir la dox sa digg ak jant bi yàlla muur la ñu dellu foofu sa jëf ya def cay toogu nga di ca toog di tooganoog say foogu ba bis ba ñuy ramm nga dem jinaana ci dëggalal buur yàlla ak àddinaana ba bis ba ñuy ramm nga dem jinaana ci ndigalal buur yàlla ak àddinaana nii lañu leen di def ilal jinaani ku jëfu loolu lu baax di wéy niiraani ahasanallahu minan niiraani yàlla na bokk tabbi fil jinaani ci darajey ki tax nu dëkk Tuuba lahum husnul ma'aabi booba kon nag ne naa leen sant naa jaa ngeen jëf santef na leen na ngeen di yokk seeni jëf rekk a takku loo jëful duñ la ko fay te kenn du notti loo natul mooy ful di fay ngir yàlla kat kenn ku ne danañu wéet mu laaj ko ay jëfam mu wax ko ba ne moot keroog dafay defal ne bindul kenn ba dootu tal kenn ku dul moom kenn bisub keroog dootal ku dul sa bopp yàlla na nu boole ramm moom nun ñëpp amina amina bi jaahil Mustafa salla alayhi rabbuna ka Mustafa yàlla na nu am ngërëm lu ànd ak wér ci dara jaam fu toll sax ca lanu war ak jëf yi sell ca gannaaw Seex Amdi ak fan wu gudd ba nu naa bil hamdi noog bépp taalibe bu gis jumaa ji noog sun xalifa bi ñu naa arba ci darajey baayam ba ak yonen ba salla wa sallama alayhi llahu bil ali wa sabi wa ma walaahu ma wax la dëkk yafi daa ay ayloo ca jamonoy Seex Amdi moo leen doyloo ma wax la dëkk yafi daa ay ayloo ca jamonoy Seex Amdi moo leen doyloo ba mu demee alhaaji wuutuy woote ñëpp di ñëw Tuuba te kenn du woote benn panab gàmm la njëkk a woote keroog di aljuma ne kenn du woote dëkk ya yëpp wuy si xam di Tuuba mu sant leen ay ya ñu nangu booba mu ne bisub aljuma gaa yi Tuuba ñooy ay liggéeyab jumaa ja booba mu ne bisub aljuma gaa yi Tuuba ñooy ay liggéeyab jumaa ja booba Cheikh Modou Saw ba daana moome gaawu ti ndóodi moome ca dibéer jay saawu ayeg bisub altine kër Balla Badiane waa kër mu kumba kebe topp cay rañaan talaata lañ daa aye jébbal keere bisab àllarba Moustapha Mbay keere waa maa yi lan nag ñëpp ñëw ne landang yéen noo liggéey ca alxames ja deferang aljuma waa gédee ko moom ni Tuuba mu soobe kenn du des ca kër ya booba la ko waral dëkk yu bari dañ daa bokk ab bis dëkk bu ci nekk boo ayee bala ngaa ayewaat dëkk ya nga ko bokkal yëpp danañ ko aye mu agsi waat yow aljuma waa gédee ko moom ni Tuuba mu soobe kenn du des ca kër ya booba gaaw ba këlleel aye gor yaak ngàllo kenn du fa des góor ñaak jigéen di farloo waa cumpu ñooy aye bisub dibéer ja kenn du fa des ñëppay siyaare waaja saam aye ànd ak góoru Daaru Rahmaan ñu ñëw bisab altine kenn du yelwaan bisab talaata mooy ayak Maam Balla waa Misra kenn daawul fa des ngir yàlla bisab àllarba mooy ayak waa Ndaam loo daanañ siyaare soxna Aminata Loo Mbàkke Bawal ca alxames lañ daa ñëw seen lépp doy yennoo liggéey te duñ daw aljuma waa Kexeel di ñëw Madina ànd ak Sëriñ Mbàkke mu am Madina gaaw ba waa Daaru Salaam naa ko salaam aleykum yaa Mustafa doona malaam di béer ja waa Daaru Nahim ñooy moome dëkkam ba ànd ak doom ja ñëpp riime altine moo fi doon ayak waa Ngaabu kenn mus na manqué am di Mbàkke baabu moo ubbi wunti yàlla ak jumaa ji ba réew mi ñëw ba ci ayak alxaaji waa Xuru Mbàkke ay na Seex Mor Talla Fall bisab talaata moo ko daa aya di xaal waa Xuru Mbàkke ay na Seex Mor Talla Fall bisab talaata moo ko daa aya di xaal bis bu ñëwaay nag ak gëléem guy bëmmu lay indi xaale jox ko doomi Bamba bisab àllarba ja Sëriñ Mbay Jaxate rahimahullahu te bun toroxati waa Kanka alxames jënee leen Muusa ne ñëpp ñëw liggéeyi Tuuba Siisa waa cenc aljuma ja dem leen Tuuba liggéeyi si xam de ko woote booba gaaw ba yow woowal ma góoru ngiraan ñu dikk Tuuba Mbàkke kenn du xaaraan waa xulle ak waa Ndulo dem leen Tuuba bisab dibéer ja yéen a moome booba Sëriñ Xasan Géy daana woowaa Gelawul altine ñëpp dem ca ay ga di ko wal Cheikh Abdoulaye Diané bisab talaata moo dik ayam kenn mësu koo talaata njaareem ga tudd buqaatul mubaaraka àllarba lañ daa aye laajal njàmme ka ba mbaali alxames ja mooy seen ak ay xewar bisab aljuma lii du aw ay Cheikh Modou Xabbaan daana gaaw a agsi Tuuba bisub gaawu di dem di delsi weer a ngi nii woo xam ne ñey ñëw Tuuba kenn mësu caa manqué liggéey ba booba ca jamonoy Cheikh am di ngir Cheikh Bamba yàlla na nu am ngërëm ca moom ak baay ba te yàlla nan am fan wu gudd gudd nok sun xalifa bi ko wootee tedd
آمين آمين بجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى آمين آمين بجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى باب الفضائل ngëneel Tuuba li Seexi Fallullahi tey ak booba babul fadaa'il ngëneel Tuuba li Seexi Fallullahi tey ak booba fataxtu baabal xajji fadlullahi li yadxulal muriidu fil ilaahi tey wubbi naa wunti borom jumaa ji murid yi tàbbi leen nu yóg alhaaji tey wubbi naa wunti borom jumaa ji murid yi tàbbi leen nu yóg alhaaji kenn dootu leen tëju na ngeen ziyaara borom jumaa ji mooy sëtum maam jaara tey jii ma dellu ca mbiram alhaaji xalifatu saani borom jumaa ji ngeen xam ne tax mu féetewoo jumaa ji fi zahirin wa baatinin ngir waa ji keroog ba muy bëgg a tabax fa Njurbel la tàggu baayam mbër ma dal koy garbal yaa ayyuha seexu nafisul murtaja yaa fatihan ma qablu kaana murtaja bixtu bunu watiya bil irada lakum li kay onza bi xarqi aada min baxdi mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni fal taqbaluha yaa malaazu karama la ziltumo baynal baraya alama bi jeehi maxdumikumul mufaddali xayril awaqiri maan wal uwali salla alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi wa karama loolu la alhaaji waxoon Seex Bamba xasiida gaa ngi nii demaa nga ak déy ba jàngal fa laa ta'lamu nafsun laaya ja la ko sëriñ ba tontu am na maxraja doo bootu suuf doo yenu suuf su boobaa tabax ga genn la temang fa Tuuba Seex Bamba daldi ne ko dëkkil Tuuba ngir yaay sama jiwu demal fa Tuuba keroog la Seex Faadilu génn njaareem jébbal këram ga baay ba seex ya di ko yéem keroog la Seexu Bamba fab lu néeg ya toj lu tabax ba gor lu far garab ya keroog la ñëw Tuuba ba baayam ñibbisi ciw tam xarit ci nitti fan ca wam sa si mbir ya mënee su koo xibaar ci woy wi ngir bopp attanu ko moo def xay wi keroog la toppi Seexu Hamdil Mustafa nam toppe woon baayam bi jaahin Mustafa salla alayhi llaahu bi salaami wa alihi wa sahbihi alaami musula juuyoog moom te duñu warante te lu mu ko wax mu def ko duñu werante day dem ba Taif daal di ngóob lu tool ya semm lu sàq ya di togg bool ya rakk da daa sës rëkk ci magam ba kenn du xaj fa seen diggante ngir gërëm magit ne ŋàpp yaatu yaatal rakkam bis bu demee mu wóotu foofa am ndam lii tax ba Seex Fallu matub xalifa daa mel na seen yaari ngërëm ba foofa baayam gërëm na ko magam gërëm ko mu saf borom gaawaan na jaayam raw ko moo tax mu mottali mbirum jumaa ji moo mat ba motti baarakallal xaaji ma wax la at mam tàmmulee ak bis ba di woo ña xam di Mbàkke daa woo Tuuba jëruñu fee limaat dañoo faf yokku ba ñu dikkee ñépp dañoo faf jokku ba mu ñëwee nuyoo di sàkku ku mu naab la masjidun ussi sa mooy sama jawaab Cheikh Modou Diop doomi Serigne Massamba moo njëkk a jébbulu keroog ngir yan ba luy doomi Cheikh ñépp di ñëw di jébbulu Cheikh bu ñëwul say donga faf ñëw jébbulu ñu xam ne mooy xalifatul xadiimi moo di xalifay Moustapha may doomi a'uudu billahi mina seytaani man njàmme maa fi muslu ñi seetaani nañ laaji ay hadiya yët alhaaji Cheikh Fallu Mbàkke kilifa ak jumaa ji nit ak juróom ñett ak soloy àllarba moo ko yeyoo dee leen ko yóbbu Tuuba nit ak juróom ñett ak soloy àllarba moo ko yeyoo dee leen ko yóbbu Tuuba Cheikh Fallu jëwriñ la ci tooli Bamba nam doone woon jëwriñ ca tool yoneen ba maanaam na borom Tuuba doone woon jëwriñ ca tool yonent ba Cheikh Fallu jëwriñ la ci tooli Bamba nam doone woon jëwriñ ca tool yoneen ba ku xeeb sa jëwriñ ba demoo ca tool ya su añ ya sottee da nga wuute bool ya ku naw sa jëwriñ tax nga dem ca tool ya su añ ya teewee da nga wéete bool ya jëwriñ la mooy tibbaata ndab yey dënale duniyaan wa uxraan xarnu bii moo dërale ku ñëw mu tibbal la ku dikkul fande moo boole Tuuba ak Ali yaaki nit ñi jumaa ji mooy toolub rasulullahi ku ca liggéeyul doo fa añ billahi diine ji mooy diine rasulullahi jullee ci jàkkaay ndigalam lillahi moo tax ba Bamba musta wuute jàkka musul di maa moom doom ja aj na Makka rasaxtani la xajja ilaahi tayya wa zawra wal jiwaara fii ka xayya Bamba ko wax fu mu toll moog rasulu daawuñu tàggoo mooy borom musulu moo tax ba sët ya yëpp aj nañ Makka dongam ya aj nañ Makka Makkaay Mbàkke su ngeen ma dégloo tey ma wax alhaaji bis ba mu tàmmulee tabax jumaa ji gannaaw bu mag ja Mustafa al Mbakkiyu wàccee ba fekki Mustafa al Makkiyu alhaaji Fadilu xatam xasasasi la njëkk a woo Seex ya fa Tuuba di sase alhaaji Fadilu atam xasasasi la njëkk a woo Seex ya fa Tuuba di sase ci nitti fan ak benn muy talaata ñaar fukki fan ak benn ci nitti fan ak benn muy talaata ci weeru tam xarit du maasum naata Sëriñ Basiiru Mbàkke mooy rakkam ja ne rëkk sës ci moom mat waaja Sëriñ Basiiru Mbàkke mooy rakkam ja ne rëkk sës ci moom mat waaja moo njëkk a ñëw mook doomi baayam yëpp ak Mbàkke yëpp ànd ak ñëpp Seex Mustafa
Moustapha Fall jiite doomi seex ya ñu wuy si alhaaji keroog la yuux ya luy doomi seex ya wuy si woon Seex Moustapha kenn wutewul bisub keroog du fii du faa keroog la yee salaat mbirum jumaa ja fiddili taalibe ya gëm sun waaja taalibe yëpp dellu xas bisub keroog dellu sasoowaat yokku sas ya ma nga toog ñu naa ko yaay Seex Bamba yaay Seex Amdi yaay xutbu yaay xawsu samaanil fardi ñu naa ko yaay Seex Bamba yaay Seex Amdi yaay xutbu yaay xawsu samaanil fardi loo wax nu def loola junneeki million sab xarnu naat na tax nga ñëpp yori bon alhaaji Seex Muhammadul Maamoonu moo njëkk a indi million du noonu Seex Moustapha Fall daal di indi million Seex Modou Diop Masamba yit junni yarong boobee ba tey seen sas yu rëy ya booyul ñoog doomi seex yëpp te tool ya góoyul fukki fan ak juróom ci weeru gàmmu la soog a woote waat fa Tuubaay sàmm keroog bisab gaawu la duñ ko fàtte bisub keroog lañ nga si pax ñuy sotti gaawub keroog la daal di gontu jëm Ndar ngir miri entrepreneur naa dër bisub keroog yutaale naa ko aw nag mu may ko Seex Habibu Jeng ak ñay mag bisub keroog yitaale naa ko aw nag mu may ko Seex Habibu Jeng ak ñay mag ba mu ñëwee la daal di yeble carrière seex yëpp daal di dem ba am fa ay weer Seex Moustapha Fall daana gas fa carrière angaari doj wataam ya roñ ko ay weer def na fa kër gu yaa ñu bënn fa teen ca jamonoy Seex Fallu ñu yee wër a teen ba mu demee rakkam jamat xalifa sëriñ ma martaala ko wuutu foofa la mu defal alhaaji Fallu léegi mu neesu koo bind kalim billaahi ba mu demee rakkam ja dellu wuutu mat ab xalifa sëkk gaaya bootu Seex Abdoulaye Fall yàlla na yàgg faale alhaaji Fallu léegi gaaya yaale yàlla na yàgg woote yoonu carrière ak màggal ak Tuuba di togg ay reer Serigne Hassan Fall ak Serigne Aliou Fall yàlla nañ fi bokk yàgg ñooy góori rijaal Serigne Hassan Fall ak Serigne Aliou Fall yàlla nañ fi bokk yàgg ñooy góori rijaal Cheikh Modou Diouf Cheikh Thierno Diouf carrière ba mësuñu koo manqué te ànd ak reer ba Cheikh Modou Diouf Cheikh Thierno Diouf carrière ba mësuñu koo manqué te ànd ak reer ba Cheikh Modou Awa Balla ak waa Daaru duñ manqué carrière mukk ñëppay waaru ma lim ña Cheikh Fadilou daawoo Touba bam tàmmulee liggéey jumaa ja booba te mësuñoo liggéey jumaa yi Touba booleeg ña Seex Amdi amoon ca booba Daarul Manaan daanañu wuy si gaawu ca jamonoy Seex Fallu ñëppay saawu Madina Tuure ñëw bisab dibéer ja di toji xeer di yenu suuf ngir waaja gaa yi bu leel moo déeki Daarul Rahmaan altine lañ daa aya Touba saawaan Daarul Karimi ñëw bisab talaata yennoo liggéey ba ngoon sëriñ bay baata waa ndokk ñëw àllarba ak waa Ñalaxaar amaana bis bu ndaa dajeek Mbàkke Payaar waa nay di ñëw ca alxames fa Tuuba ñëpp di kër yi liggéey nii kooba waa nit ñi ñëw aljuma ànd ak pël ya ñaa yenu bool ya ñaa di dàkk nag ya muriiti Tuuba Fall di moome gaawu di toji xeer di wër jumaa jey saawu muriiti Tuuba Fall di moome gaawu di toji xeer di wër jumaa jey saawu Daarul Xafoor di béer ja mooy seen ak ay Cheikh Modou Anta Fall nag la daara yi zam-zam bisub altine lañ daa moome gaa yi luggul talaata lañ daa riime ngoo bég lu mel sayi di ñëw àllarba kenn du fa des muy gor sa sàkka àllarba la dalee njóobee ba ca kër ma xari njaay ca alxames lañ aye kenn daawu fa jaay waa mulka xel gaawu ba lañ daa moomee waa saate moom dibéer ja daawuñ luumee Seex yaaba Jóob day yaaba ànd ak dag ya ca jamonoy Seex am di jiital nag ya waa duy sagoog waa dàkka moome altine bisab liggéey ca dojje kenn du leen tane waa duy sagoog waa dàgga moome altine bisab liggéey ca dojje kenn du leen tane jigéen ñi tey ba daal di ñëw talaata Seex Modou Fall xonn du leen talaata waa ba bi ñëw àllarba wàcc Tuuba Seex Modou Balla Joor di soññee booba ñu daje faak waa Ndilikeeg waa Caaween ak boo feleg yaaj ba ca gaa yi yaaween Bampana ak waa Tawa ak waa Goowaan bisab talaata la ñu daa ñëw saawaan yii dëkk Seex Fadilu moo leen woolu gannaaw ay ak Seex Amdi moom lañ wóolu am na yeneen dëkk yu rëy yuy dikk ak seeni mbooloo ak seex yuy dëkk Seex Abdourahmane doomi Seex Balla Coro mësula manqué ku ko jëw da nga loru angaari suuf yi yëpp moo ko daa roñ ànd ki taalibeem ñu dëkke doñ moo tax mu denc doomi Seex yi Fallu yàlla na nu bokk am ngërëm tey baylu yàlla na nu yàlla taas ci seeni barke ci darajey Seex Bamba ak waa Mbàkke lii man ko sottee ci mbindum Seex Cerno Fall moo ko wesar mu woy ko Bamba bari xaal Seex Cerno Fall ak Seexu Ali Samba maam Cerno moo leen fi defal Seex Bamba Seex Moustapha dem na atam dasa sasi xam naa su doon ñàngoor ma ngay dasa sasi Seex Fallu tàmmuli atam xasa sasi yàlla nañ fi bokk yàgg muy wootee sase Seex Fallu moo tabax xutbay jumaa ja gannaaw bu Seex Amdi demee mooy waaja la Bamba wax bi fadli kan talaaja moo tax mu féete woo kawuk jumaa ja minan nabiyyiina wa siddiqiina moo def Ababakar xalifa nee na waaye ku dul dégg du xam ay maana jarul mu gëm ku tàmm lii nar mooy na ma dellu wax leen fi guddaayab xutba ba ndax ngeen yu xoolooti ba déglu xutba ba ma déglu wax leen fi guddaayab xutba ba
ndax ngeen yuqoolooti ba déglu xutba ba yaqoolu Muusa ndaama day yuqoolu nde bëgg naa jot ca la mbër yey njoolu ndaxte bu nekkee waaju am maqaama mu far ko toñ yéegal ko jig dañaama waaju amul war nay nangoo dagaani ci ku du jeele mbaa mu jëm yelwaani ku dul mbërit war a farak langam ga ku dul rëbbit war koo yoral lonkam ga ku bëgg a jàll ak dex jubóol ak mool ya mbaalu ko mooy jësig ya cas sa yeel ya ku mënte yéegit mën a bés ku daanu sàkkaa ku yéeg ba wàcc mësta daanu li moom waxoon naa ko bu yàgg yàgg di ñaan ci waa këram lu tax ñu xàgg xubba bu mag ñeneenti fan di altine ci rakki gàmmu lañ ko tàmmulee sone xubba bu mag ñeneenti fan di altine ci rakki gàmmu lañ ko tàmmulee sone xubba ba lay guddaay ba ak tëmmam ba nekk ca kaw di seere Seexi Bamba fanweeri meetar la yu mat na sëkk malaaka yaa ngi ca kaw bu leen ko sikk sayir sa ak baatin ba leer yay jolli li ran si wër kursi yi waxtu julli xubba ba mat na ci rakkaati gàmmu bisub talaata waaja ñëw di ràmmu di fukki fan ca weer wa ak juróom ñaar ñu naa ko soo doon xare ñooy say jàmbaar keroog la gaayee daal di teg béton ba meetar maçon yépp di sant Bamba bisub keroog alhaaji rey na ay nag woo Cerno Fall mu jox ko gaaya fay mag 100 kilo yaak mbàjj ya ànd ak peñ ya léppi jalaa ñoo wër jumaa ja koñ ya alhaaji Fadiloo tabax sooroor ya guddaay ba jëm kaw asamaaw ak leer ya ñeent fukki meetar la yu teg juróom ñaar ña ngay joxoñ yàlla te naa ko doo ñaar ñeent fukki meetar la yu teg juróom ñaar ña ngay joxoñ yàlla te naa ko doo ñaar sooroor ba njëkkam ba bisab àllarba benn panab tabaski lañ gas dër ba alhaaji Fallu Seexu Abdul Xaadir ñoo teew keroog léemu ko gaaya xëy dër sooroor ba njëkkam ak te féetee nday joor ñu di ca nodd mat na waxtu yoor yoor rakkaati gàmmu ci atum tasasasi lañ woote Tuubaa seex ya dellu fa tase altine jey fanweeri fan ca weer wa te muy bisum njool màkk janta weer ya bisub keroog la gaaya teg tëmmam ba ca kaw ga muy melax di seere Bamba malaaka yaa nga toog ca kaw di sàbbaal te mosuñoo mooy yàlla nanu baal balum xibaadun mukramuuna sarmada wal kullu minhum laysa yansi samada seen leer ya jolli ba ca baytil mahmur jamaara sa kursi yu gaa yi gën a foor fekk na Seex Fadilu dem Ndakaaru ngir toppatoo soloy jumaa jey waaru Seex Moodu Jóob Faal daldi duy Ndakaaru xibaar ko lépp mbër ma fab bandaaru ba mu ñëwee am na fa luñ waxtaane ngir la mu wuute lam fa doon santaane keroog la fab wataam ba jox Seex Bamba hadiyatan ngir la mu wuute bis ba ñeneent fan la ci jumaa dal aaxiri te mooy bisub aljuma alhaaji gore keroog la naa dootuma dem bay wuute dara ci Tuubaa lu mu tuuti Seex Mustafa Fall la ko jox mu yor ko ba mu demee Seex Abdu Mbàkke war ko bisub keroog la woote daal di jaaju murit bu ñëw Tuubaa mu faj say xaajo daal di tabax sóorat ba féetee gànnaar ñeent fukki meetar la yu teg juróom ñaar altine jey nitti fan ak juróom ñaar fukki fan ak juróom ñaar altine jey nitti fan ak juróom ñaar ci weeru koor ca asasin lañ ma xibaar la gaaya tàmmulee tabax sooroor ba muy juróomi weer ñu teg tëmmam ba ciw tam xarit ca asasin dib gaawu la mat juróom benn fanam ñu saawu ma dellu wax li mu kenooy jumaa ja nam toll ak yam def gannaaw magam ja ma dellu wax li mu kenooy jumaa ja nam toll ak yam def ginnaaw magam ja keno ya sampe na ca biir jumaa ja ca jamonoy Seex Amdi Mbàkke waaja téeméer la woon ñu teg juróom benn keno lu nekk tudd yàlla te yenu illaa yusabbihu bihamdihi la wax salaatuhu tasbihu la dellu wax keno ya wër ci biti koñ yate yenu mën nañ ñeneen fukk ak juróom yetti keno mboolem keno jumaa ja lépp yi téeméer ñu teg juróom fukk ak yeneen te lii ko wóor Seex Mustafa moo leen tabax ca jamonoom jazaahu rabbul aalamiina ay kenoom ba mu demee alhaaji Fallu léegi daldi futteeku di liggéey li léegi tabax na fanweeri kenoom ak yett moo war xutbab Seex Bamba ñang ne satt malaaka yaa nga toog ca kaw di sàbbaal ñëw di siyaare Seexu Bamba di ñu baal seen mboole téeméer la ci waa ji may xibaar yu teg juróom ñett fukk ak juróom ñaar ku weddi lii nga dem ko laaj joxaane moo ma ko wax ne moom du koy caaxaani ku weddi lii nga dem ko laaj joxaane moo ma ko wax ne moom du koy caaxaani caama jax sa sin fëkkër joxaane laa yenn bis nu yenn koo waxtaane ren jii ma dellu yónni ma mër siise mu wax ba lañ fi tabaxaat ci suuf si ba ama jax sax ci ayak alhaaji bam tàmmuleeg tey di tabax jumaa ji ca sa sin la tàmmuleem liggéey ba masula noppalu ba tey ngir baay ba yàlla na àggaleb liggéey bay ilimaan nu di ko maamoonu te bun ñu alamaan waaju nu xaaru léegi yàlla na xaddi yàlla na fi am téeméeri at mbaa xaddi baa xëya dun bi xaqi saari alquran ak darajey xadimi xayril adnaan sala alayhi lahu bisalaami wa alihi wa sahbihi al ahlaami wa radiyallahu anil qadimi maa talaamisati bil maxdumi wa wahaba lahu bihim li Muusa bindal Sëriñ Tuubaa te tàggoog Muusa amina ne leen amina ci darajey alhaaji ak maamuna mu mel ni
des na beneen xaaj boo xam ne ñaari soorol yi ci kanam ci la bokk ak lamp faal bi ak ñetti xutba yi اللهم صل على سيدنا محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين